salaamaaleykum mbokk yu baax yi di njëkkee sunu kàddu ci sant sunu borom mi nga xam ne xéwal bu waayam moom dong moo la ko may di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di ñëw di wecceeg yéen xibaar bi nga xam ni daanaka ñun bañ ko jotee dañoo foogoon ni li ñuy wax fake news la maanaam xibaar boo xam ni amul donte nag yónnee nañu photo yeeg yëpp muy ab tubaab boo xam ni dafa fas yéene organiser élection mi samedi bii di le 11 décembre ca Saly ma ni nag fi coowu Miss toll ci Sénégal gëw ma ak révélation yu graaw ya ca am nga xam ni génn nañu ña ko doon organiser ci seen bopp ak ña ca bokkoon ñu bëri génn di wane ni milieu la boo xam ni prostitution da cee bëri lool ak proxénétisme maanaam jël ay xale yu jigéen yu ndaw yu xamul dara di leen jaayloo seen bopp yàq leen yaxeet ak débauche maanaam mbirum gànc loolu da cee moo ko wundu scandale boobu ba léegi Sénégal nit ñaa ngi am lu leen naqari lool ba lu plus de 100 associations dem déposer seen plainte te plainte yooyu ba léegi amaguñ ci benn nouvelle ñu bëri nag ni woon nañu dafa am borom ndomba tànk yu rëy yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi yoo xam ni ñoom dinañ teg seen tànk ci dossier yooyu ndax mu bañ a avancé sinon seen tur dina ci feeñ waaye nag mbir mi yéex na nit ñi ngi seen naqar ci yu bon yooyu ñu def sunu doom yi def ko sunu sœur yi noppeeguñu ñu ni ab tubaab mu ngi organiser ca restaurant bu ñuy wax le Petit Zeng ca Saly concours Miss waaw te ni nañuy samedi boobu le 11 décembre dafa tombeek concours Miss France ca France organisation mu bëgg ko lëkkaleeg bu Saly ndax ñoom dañoo mujj jàpp ni Saly ca France la bokk ñu war leen a ne xamal ni nag Saly fii la bokk te doomu Sénégal yi ñu jël di leen fa ba ñu demee ba foofa ci la ñuy soog a nag gëm ni lii ndeke du ay nax waaye ndeke dëgg la ndax waxuma la dara waaye serveuse ya fay liggéey rek lam leen solal daanaka bañ a soloo ko gën waaye mu ngi jël taf affiche bu rëy ca bunt ba di publicité élection Miss boobu mu fas yéene organiser samedi loolu nag ñu bëri mu naqari leen ba ñu saisir ci mouvement nitu dëgg valeur saisir ci waa ànd sàmm ji ko comité de défense des valeurs morales waaw te it di ci saisir autorité yi pour ñu dakkal ko ndax buñ ko dakkalul nit ñi moom pare nañu dem dakkal ko ndax élection Miss moom fas yéeneetuñu maye muy am fii ci Sénégal di yàq suñuy doom loo xam ni moom ndeke di yàq suñu doom rek moom ndeke moo lalu ci suuf jël nañu suñuy responsabilité avertir nañu nguur gi bind nañu lettre boo xam ni Serigne Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall ak man mii Adama Mboup di wax ak yéen ci turu comité de défense des valeurs morales ñoo ci ànd ak Abdoul Karim Gueye bu nitu dëgg valeur mouvement nitu dëgg valeur déposé nañ ko ca préfet Mbour xamal ko ni lii nar na jur trouble à l'ordre public yu mag a mag ndax waa Mbour duñ ko nangu waa Saly duñ ko nangu ci boppam waaye waa Sénégal duñ ko nangu ginnaaw bañ déposé lettre ba ca préfet dem nañu tamit ca commandant gendarmerie brigade gendarmerie bu Saly déposé fa ampliation bi ba jot décharge bi def nañ ko tamit ca commissaire bu police bu Mbour dem nañu it ba ci gérant le Petit Zeng ca mooy restaurant booba déposé fa plainte bi ci boppam déposé fa lettre bi xamal leen ni Sénégal yëpp taxaw nañu loolu moom pour loolu bañ a am te loolu nañ ko jël teg ko ci suuf ndax fii dëkku jàmm la te jàmm lañ bëgg nit du fekk loo xam ne nit ñaa ngi mer ba fut giifaguñu nga taxaw di leen mel ni ku leen di kokkali ak di leen wan ni man faalewuma lu naqari waa Sénégal ak lu ñu tere man lu ma neex laay def waaw daanaka daal dañuy wane ba léegi ñoom moom Sénégal colonisation dafa jeex àddina ci respect lay dox loolu nag ku ko teggi musiba bu am yaa ko indi loolu moom moo doon wax ji ñu ngi ci woo ñëpp nag nañ taxaw tem bañ loolu. salaamaaleykum ñu ngi ziar bu baax a baax man Abdou Karim Gueye ñu gën ma xam ci Karim Xurum Xax membre mouvement nitu dëgg valeur membre comité membre ànd sàmm jikko yi ànd ak Adama Mboup comité de valeur morale
alors daanaka boo xoolee sa mbabaaram bu wax na lépp li am solo rek mooy li ma bëgg dafa am man ay points yu am solo yoo xam man jàpp naa ne baax na Sénégalais yi xam ko mooy di ne ñun yi nga xam dañ fay nekk di ànd sàmm jikko yi di aar jikko yi di xeex pour valeurs yi amuñu limite Sénégal amul bërëb bu dul taxaw mën koo xeexal pour sàmm aar valeurs yi loolu dama bëgg mu leer ci bopp ñëpp ñu xam ko. Saly nag ay Saly Sénégal la bokk fii Mbour gi soriwul te la fa nekk dañ cee war a jug lijjanti ko parce que li fa nekk du dëgg du yoon te yoon sax mayewu ko constitution Sénégal la code de la famille benn mayewu ci liy xew Saly amul fenn benn texte bu maye loolu. boo xoolee bar bi restaurant bi mi ngi jàkkaarloo ak cimetière armel musulman buñ jugee ci loolu encore Saly am na imam am na lépp borom bar bi Adrien la tudd ab français la bu tudd Adrien di def ay nepp moom par force de def élection Miss pour jël ay xale yu ndaw ñuy défilé tubaab bi di tànn xool kan la ñuy foowee kan la ñuy nangam loolu jeex na te dootuñu ko nangu ñun gis nañ li Miss yi daj ak li xew ci làqoon ci élection Miss yëpp kon dootuñu may kenn mu jël suñuy doom jëlul benn doomu tubaab jëluñu benn doomu tubaab ay doomu Sénégal lañ jël ñu nekk fa sol yu gàtt di sol ay maillot de bain def daanaka taati neen ngeen bal ci baat bi naan dañuy défilé donc loolu nag doy na mu jeex tàkk te ñun dañuy taxaw pour wan leen ni nañ ci lépp lu mu laaj def nañ ko nag comme ni ko Pape Aram bu waxee def nañ ko fépp lañ dem ci bépp autorité yëgal nañ la def la ñu war a def ak la ñu war may ñu def ko ci la ca des nag mooy ñoom ñu respecté wuñ ko ñun ñu def à notre manière pour ñu bàyyi wala ñun ñu daal seen kaw loolu daal mooy kaddu gi wax ni droit bi ñoom bon nañ bon yoo xam ne suñu doomu Sénégal yi xale yu jigéen yi ñuy jël pour ñu liggéey foofu nekk ñuy servir sax serviteur ñi nga xam ñooy servir sax ñu ne hôtesse yeeg yooyu sax ñoom sax ku dul sollu gàtt duñ la jël man gis naa koo xam ne Saly la nekk fa lay liggéey nee na ku dul sollu gàtt ba gàttaay ba ëpp duñ la jël ñun gisal nañ suñu bopp ñëpp lu gàtt lañ sol yoo xam ne seen cër yi di feeñ ci biti donc jot na ñun ñu wan leen ni amuñu frontière ñun ñu ngi fi te lépp lu yàq valeurs yi lépp lu yàq suñu valeurs yi suñu sœurs yi suñu doom yi dañ ciy jug taxaw jàkkaarloo ñoom xeex ak ñoom kese ab Adrien tubaab bu jóge ca xaj bëgg ñoo ne moom par force dañuy imposer Miss Saly duñ ko nangu loolu daal mooy kàddu gi jërë ngeen jëf jërëjëf